jërë ngeen jëf jàll suuf lu mu jàll danga suuf sur ko jàll si suuf jàll si kaw jàll si diggante bi yéene kaay bi nañu diggante bu weqaate diggante bu naqari lool diggante bu rataxul la ñu nemmeeku si wujje gi nga xam ne am na si diggante ku jëpp la dégg si réew mi na bis bi yàlla sàkk dagga sante bis bi yàlla sàkk tuumalante bis bi yàlla sàkk kàddu yu ñaaw kàddu yu ñagas yoo xam ne wañu si dal dem bar sàkk faatu merew mel ne ku naan ko dëggale nda barki dee moo njaari ka giite nga ko doxoon si diggante si dee jaat ak Ousseynou Dabo ñi leen jàppal tànk loolu rek doy na ci firnde na politique bi ak ni muy doxee politique bi ak ni mu tëddee ci réew mi dëgg-dëgg ku mu tiitalu tiitu la yomb yéene kaay bii di point na ko moo taxee tiital na Mass Gaye jëwriñ joxoon sa nguur gu xoon Mass Gaye ne politique mosuma tiital mostatee samam xel waaye politique bi ak ni muy doxee jamono ji ñu tollu tiital na ma tey teene samam xel yéene kaay bi nañu amul foofu rek yéene waa réew mi yedd na waa réew mi digal na waa réew mi waar na waa réew mi ne nañu defaraat toogin bi te rafetal lekkin bi te moytu lépp loo xam ne day indi jiyee si biir réew mi standard mel ni ku naan ko jiyee ji si réew mi lànk bi ne du fi jigee du kenn ku dul coronavirus nga xam ne dipp mu dugg fi ak léegi rek lu toll si ñetti téeméer ak ñaar si ñoo xam ne am nañu ko si ñoom am na téeméer doomu aadama ak fanweer ak juróom yi si ñàkk seeni bakkan ñetti junne doomu aadama juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ñoom la ñu faj ba ñu wër cocci mu des ñaari téeméeri doomu aadama ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn yu ne si bërëb hôpital yi ñu saytu seeni wér gi yaram yéene kaay bi nañu mbas mi lim fi def ku ko bëgg a wax sax des yi lakk na ndaay gi jàllal bi ko rajaxe kaa si ba mën a rajax yéene kaay bi di voice na ko li ci gën a doy waa dëggan ca yéeme moo di docteur Samate jëw na ju ñu dénk wàllu wér gi yaram lu ñu koy topp moo di biir ku ma am nday ku ma amul nday si diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di fajkat yi te loole mën naa na sakal wér gi yaram gi si réew bi firi doma xëy dalal Ibrahima Silla mi nga xam ne moo nekk jëw na ju ñu dénk wàllu jokkaloo ak jokkalante yu xereñ yi muy wax ne kuy xamal gi nga xam ne am na si mbiru internet bi loole rek sabab na si réew mi ñàkk ne si xaalis bu bëri maanaam koom-koom bu bëri lañu si ñàkk nañu yéeri xat mu njëkk yéene kaay biir yi point na la mu ñu bindal mu di tolof ak jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund sabab ko di ñàkkum jën gi nga xam ne am na si réew mi woon ngal këpp te loole rek li ko waral moo di sénégalais yi nga xam ne bis bu yàlla sàkk ñi ngay ñëw si réew mi di jënd jën ji di ko génnee réew mi te loole rek bokk na si li nga xam ne mooy gën a na sakal koom-koom bi si réew mi yéene kaay bi mel ni ko naan ko neexul ma neexul rek waaye koom-koom bi kay daanu ba xalango la defa moo di lu ñu naan kuy naaw say laaf di damm naroo sori loolee moo daal koom-koom bi ci réew mi cong-cong ku mu teree naaw say laafa dammu ñu dammu dëngalu dem si foora yaa fekk ba njiitu réew mi Adama Barrow si fanweeri saison ak juróom-ñetti bu ay doon amal fa la waxee ne jamono ju ñu toll li leen ñoore ak li leen yitteel moo di naka la ñuy defee pexe ba xeex mbas mi ak sukkali koom-koom si réew mi ak adduna wëngal këpp ubbi leen kaay bi maam bu Ndiaye mi nga xam ne moo nekk jëru ju ñu dénk wàllu koom si réew mi wëngal këpp muy wax ne bunt bii di napp gi bokk na si li nga xam ne dina yóbbu réew mi ca kaw ak ca kanam ne dina dimbale réew mi bu wàññi ñàkk gi nga xam ne moo ne si biir réew mi tey dina dimbale ndaw réew mi ba ñu mën a am liggéey bu ñuy liggéey si biir réew mi tey dina dimbale réew mi ba ñu mën a am xaalis bu ñuy jëlee si beneen réew di ko digawal si biir réew mi foroya ni ñu bërëm kër gi te jëw na ju ñu dénk wàllu napp gi ñuy gën koo xamee si James Gomis moom itamit wàlla ci na ci wax gi bay wax ne diggante janvier ak décembre rek lu tollu si junne juróom-ñetti téeméer juróom fukk ak juróom-ñaar si ndawi réew mi ñoo xam ne am nañu seenum xëy te si bunt bi sa la ñu ko amee mu di lu daalum xel leneen lu daalul xel moo di tolof moo di jafe-jafe moo di nasax gi nga xam ne njàng mi ne sax na ko si réew mi wëngal këpp na atum ren bi rek lu tollu si fukki junne ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar si ñoo xam ne jeexal nañu seenum njàng te si ñoom juróom benn téeméer ak lu takk rek ñoo mën a dem si bërëbu jàngookaay bu kaw bi ngir mën a yokk seenum njàng ñu yokk sunu jéego jël yéene kaay bii di point ànd ak moom dem ba nusraat borom bàkki bi weekend du boot dañoo man ci ñaari boor weekend du boot mane un ci benn boor weekend du boot nusraat weekend du boot maanaam dañoo man ci jàng man ci tàggat yaram jàllar bi ko falu bu taxaw ruwaate dara du ko dindi bi yéene kaay bi Mamadi Cissé principal bu nusraat si yéene kaay bii di point no nusraat ci weeru octobre si atum ren bi si lay am juróom fukki at di bi ñu taxawal ko si atum 1971 nga octobre dañu koy màggal lu tollu ni semaine maanaam bis bi ay sala ñu koy féetee yéene kaay bi doolu ñi ci leneen lu Mamadi Cissé dool ci ay waxam nga nusraat bu ñu ñëwee si wàllum njàng nusraat number one tàggat yaram nusraat number one yéen ak teggin nusraat number one gëm sa réew nusraat number one UDG nusraat number one Gambia collège nusraat number one waaye leen rek moo ko soof si nusraat moo di tabax yu baax ak matuwaay yu baax moom dégg rek la ñu ci am